jéré xam nga ak ko dina jéré kalima bi ak xam lé jangal lépp lo xam né alcorane bi nga la ko rek waaw yow wax ya xam ko fa ni wala tay jéré fék té nit ñi ya ci way def ak ko kaal ma la ci na nga ñaan ya do tan jam ak ko ci nek wala kan ko ci dëgg nak xam nga ko al ko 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 ak xam dañuy tuddi yalla tan ko ci mom rek la ci bu tek wala sax du da fay na ak ay xamam bol ci ñu da nga xam faa ci rek ara ci la xat ak ci ko sama ak lo xam ko xolam ci ci na wala la xam lu rek ko sax ko yéne do ñu ci ak ka xam yéne da ko ci ak ci ko faa awé ci ak ci ko ci ci ko aw ni dem leen ko ñoo na yéne ci ci kaari tek kay le mu nga kaari di la ci da ko mu ak leen waaw ñun ñoo xal ci kaari yow leen waaw yéne ci waaw da ñu ko ñala dé waaw way ñoon ak ñaan ci ko ci ak ci ko waaw sama waaj ci ak ci waaw ay ak ci ñu fay leen bam ko ko rek dañu ko xagam ndox waaw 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 ko ñoon ci ak ci ko ay du jabar ko ñu ci ñu jabar ndax sama ki may rubu waaw dama ñu ci ci do fi ñoo dé waaw mo mu may na tay ni ko mu waaw ci xagal la ku ci ko waaw sama dëgg ci moom mu ci dëgg la jëk rek dëgg la wax xolem am na yëpp moom lañ ci bu té fañu dara ñaw dañ jëlé tay dañ fa jëlé kay am dañ roy fa dañ jëlé tan roy nga xam am bu roy fa fa ri roy yëpp ci appara ñu ci dëgg ben ala ngol ci baaru tawi komanta ci yoon ci komanta fa ñëpp ko ni ni wo gan patar taxu ko yi ak ko xamne wax na ci mo wax waater lu ci ngal ko ko ale ni wes do ra xaw ni mo ni ni nak ay ko waater am na fa ko wala tara ta ma ta ki lu ko ko kay du ati ta na wa ji ni ko ta wa fi do ra xat xat ko ko amal la wala am ne ye ta pa am na jere mo tayama de dëgg xala ana ko xam ngeer mo dara wañi ku ci mom ina na ko akatna ak nonu li taali dina ñaar way wedd ñaan aaron safara aado leen na ci ñoom xadi waalo lam ya de afa ci safara ya ma xadam leen safara ne faaw ko leer u bëtt leen way ya saxito dem xatli ko nañ faaso tam na xat leen ci ma ay ndox dem mo di ñu ko def defoon fay tre ci ma ray ta laaj ndox dañu ko wara lembugal lu metti metti xaro lañu dara jamm mare dawe dañu bëgg naan xam ko ma ko xamne moy ci ci ginnat ma ci ay ko jëndé ndé né fara tangal na ko bu gëna tang fa fara gën ni ko borom tay bi ci ci tan bu ñëwé bu jor karam ya bu ko gëy dama la ci seen gëm ni ñu la fara tanam fara ñu rëd tam jël ma xëré ci ta fa na tara ma nga gogu na nga fa sa fan ku ma fa xam ha ta ñu rëd ko ko na nga fon ko na nga fa dulé ci ko ko dañé ta fa xam ya ko la wet ko ya bin ko ko fe ko ta ci den dege je bin ko ni ci den ka la la ya wa ko ko ci ko le wa anga den fer ma nga ni mi ci ma wa ni tan nek ina la ci na kanyana amano kam tu ni wa mi la sen ci faale an fa ta ak na mi la yo na na ka mo na mo dewa fa ka ko ak sama na yo la e ma ba len ci wa ina ni ko ni yalla fi ci ci yalla ni yalla ko le ni ya ken jëm rek ay ka ñaan rek ay taw ñu ñaan leen jana ba dina jana fa fajri na taw ci tak dama na ru yoon ci ndu ñoo ndaw na dama ka leen ak jaan jaan na ba ra ay tam ko ko rek kala ay tam ba tam ko tam ba rek ci dara ga ba ba ci ba ak ci bu ci xafal ko rek cepp ci ñu xale ba ay lam de ba ko ba ñu ay ci jaar bu ko bu xatal ba kay bu wala xalis kaat bu ko ko xala ka leen ñu ba bu ci bu xel ba ko tan wa ko ka fi mala ko ra ci do ay ni tan ko wa ta ci
ñu leen yéré yo xamné yépp da fay waxé ñu ci mbuddi ñu ci xari la ci taw dafa xari la am dé fa da yi yari la ci taw am lañu lañu leen ni wa xam na ay jillaay ñu di leen yari la ci xol lañu leen rappel fa ci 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 ko leen ci fa ci la ñu ñu wéss ci dara jàng na hal raay ko gëna seen fa fa ci la ñu ñu wéss ci dara jàng na hal raay ko gëna seen dañuy tok am ko xamné ñu day bank ay li digënté dé xam na du jëf fa ci lu ci mëna do ko ci ñëw dal do yes waaw ba nga tok waaw ci ci yow dé waaw ci ma fa na waaw bi yow ko ko go ak té nga lawon jëna ko ba waaw ci na ra fatna mo ko fatam ci ra wone ko way dé ko li ci tam eu ñaan dara ma fa lu lé ak lay ni ñaari gaay né ma leen digënté ci gëm yalla ak wéd yalla ci dundu la haa lan ci yalla ak ko ci lu ci fatam ñaari gaay yi nga xamné fa ci bari dara lañ bokkon dé jaama def na nga adi ma nga ci ñoom jana seen ñaari koon ci am ak seen faawu ak na ci wara le leen ci na ci tanama ci yaal na tan bay mo seen faran bay ci bi le ci ko seen fi kep ci ñaari koon ni ak ci lu mu waxe na am bi am param to ci tawaj ci ni ci mo seen dara fa jar na sama xoti da la wuma ci ci ñaari koon ci na ram yoon waaw ko di taw ko kan na nak lo ñu ko ci mu ay meñet ci bi jaar fa xara ko ay ñu ñaan na le ci yaal ko wata mum laa yo yi ci gënte mom manam ak ru ma ka ko ni ka jow ma ru ci bin ba ha suma da ka suma fara ci ci ba ha ba da fara tam fara jana to ko ron ba wa wo wat ku tari mun ak toñ la moy ci bopam ci kebal xaram wax ne ha suñu andey jot ko ma ci bi la ko ka ha di la tan ta sama ko di rele na do bi ya mu ci tari ko ma ko ta ta de ci xaram da mi ay taw am ko ñu yalla mi ñu wax ko mako wala ñu do leetu way dem telo ak numay na rabbi ma dem ci borom sama ajira ma xam na fat xaram ko ñu ma ci ñoom fay da ka wax ko dëgg la fa ko fa dañ lay bëgg sa gam la rek ci ñoom ya jaar na fay man ta wax ko na ma ci mëni ko ko ci haa ñu ñaan ko fay bu waan da def ko sama mu yaa lo dañu ton ton rek moom fax man fa tan ñu gëm yal ne ko ak fa ndax wër di nga ci la ci bu ko xam na xalax ko di na mu la ci fa ko ci ci suñu xam nga yëd yalla nga xam ne ko la ci nga bay ko ci suñu na adama ko bay ko ci ku nga jëlé ke nga xam na ni de fa fi ci nga xam na ni ma sa waaka ak ñama le ndax ko ci tar tan de way ak na ci am ko mo sa yo yanta rabbi mo ko sama wala ko kale ko tera dia ko ko ala ndem de wala la isa ha do tera ko na fara te ya na ta ko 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 sa nga wax ma sa ala ko de ha ta ko de ka fa mi la dina ba ci ala ko tera ko wax lo mo gën ngay wax te fa ha o yi bi ga mu ko ko de na ra tera lu tan intani tam ci dama xamam akala mo gëna ñu ngi ci ma ran ci ala wala ko fa ta rabbi ya atuna borom sama ci yo ci ni da xam xara lu gën ñu gëna ci ci ko fa ko dina tam ci ala ay ko banam ay man na fa ma ci ja sama ko ci da ci ba ran ci pat xala xam waaw ko xara ni mo ngi def aw ñu ci ha ci yo ci ma ba am xam ko ran ya di ngi ve ko do fa ta tan telo ñu ko xala ba ak taku ñaar gi dañu ci ban israël ten ay de ten len borom ñu ci dina ji ni bi da ci te do ko ñoom ñaar ku nek am ñeen ci leen bi da xamna ka tan jaay tan ci bi do lepp ko jaay ci leen bi do jël ko ko borom ma deel ko te sama mbokk mi jëm na waaw ci leen bi do ya ta ma ngi jëm ci ko ci tan dama bari ci tan xale bi leen bi do ku fa xale ci leen xala ko fa jëm ba ay garab parce ay feewale waaw dina ay kami gorawi ci ni la ngay jëfal mako mi def ko sewal sama borom sey ma ngi jël ay garab ah ci wéra ci sew rek baaw ci yalla def ko dem bi na waxe ku fa dem ci na waxe ko ku fa mom dem ngi na waxe ko fa dem ko fa dem sama baaw sama kërëm nak ci mom yépp da di wax bayé waxe ji ñu ci garam ci togn té xolam ko bu ci fa dem ñam ci xal té am lepp am ay ko gam ni ko rewi ci yeen waaw ami kërëm ami jabaram ak di doom ka fu na tam sara ci li ñew ci ko dama xafa ci nga dimbe wala ma xafa ak na ko dina def ko ka mo ñent jule ma nga def ko ñak ko def ni ko mo ñam def ñent jule